dem ci bi nga xamante ni ci la Ousmane Sonko doon wuy ci projet moom moo Mame Mbaye Niang léegi nag boobu Antoine Diome dafa consulté wu ak ministre de justice ñu ne léegi nañ leen napp Ousmane Sonko wan ko ne ko dooleem ji mu am ba tax muy def discours am yi naan ay doom mënuloo ma dara ak doo ma tëj ak doo ma def nangam kaay leen ko napp di xool ba xam mbooloo mi am nañ fit mbala amuñu fit am nañ doole mbala amuñu doole dégg nga ci lañ jékki-jékkee rek attaqué auto Ousmane Sonko bi dóor fa lacrymogène patriote yëpp tasaaroo xam nga sénégalais rek ndeysaan ak lacrymogène te lacrymogène yu bon la yoo xamante ne dañ kaa interdire en France. allo bro damay wone xoolal baal ma damay wone benn affaire buy dëggal li ngay wax li ngay expliquer yëpp Marron du Feuille bu ñu demee ba gagné ba pare Macky Sall dafa amoon problème ak Marron du Feuille parce que Marron du Feuille dañoo ñëw ci këram def fa manifestation bu rëy moom laa génnee ci écran bi nii les Marrons du Feu assiègent le domicile de Macky Sall Marrons du Feu bu ñu ñëwee def manifestation bii nii ne Macky Sall moo leen diggoon liggéey ne leen ñoom ñëpp dina leen jox liggéey te joxu leen liggéey boobu leen jëlee Marrons du Feu intégré leen ci police ak gendarmerie manifestation baa ngi nii article bi mu ngi daté en 2019 balaa ñu jël Marrons du Feu intégré leen ci biir police ak gendarmerie preuve boobu rek laa doon joxe ma bàyyi la ci Serigne Modou Kara vas-y. léegi Marrons du Feu yooyu dafa am lu ko police dañ ko yàgg a yàpp. waaw Sénégal dañ ko yàgg a yàpp police Ablaye Wade moo njëkkoon lu jël ay calon bleu dugal leen ci biir police événement 2012 ñi doon rey askan bi jël commissaire bi jiital ko ñi doon rey askan bi ci événement 2012 bi. ñooñu ñoo nekkoon les calons bleus de Ablaye Wade. baal ma xool man maa la nekk di détourner ci li nga nekkoon di wax lu am solo ñu continuer ci côté Serigne Modou Kara bi ñu pare ci boobu noonu après ñu ñëwaat. dégg nga wax ji. loolu moo taxoon. moom mu jóg ànd ak Macky Sall. waaw léegi moom ci biir événement mars bi dafa amoon ñaari catégorie yoo xam ne joxoon nañ leen ay oto ñu nekkoon ci biir mbooloo mi dafa am ñu joxoon ay oto pour ñuy fay lakk yi fu booy yi lakk. bu leen police dàqee ñoom ñu jaar fa fay ko. vidéo yi mi ngi ci réseaux sociaux yi mooy ñu nekkoon buntu université bi policiers yi di xeex ak étudiants yi ñuy dox di fay lakk yi ak rato talibé ak ñoom seen. kooku dafa joxe woon côté boobu noonu côté bu baax bi pour ñooñu noonu lu booy yi lakk rek ñoom ñu fay. jox leen ay pick-up yu weex ñu ne ci biir yoo seen rato di sikar di dem di fay di lakk loolu moom mooy li mu nëbbee nervi yi nga xamante ne nii ñoom ñoo doon rey askan bi fële ca mbedd ya ñett façon nervi la woon nag ñett nit a leen recruter benn bi Farba Ngom moo leen recruter beneen bi ki des moom moo leen recruter beneen bi ki des Farba Senghor mi ngeen di dégg tam nekkoon ci jamonoy Abdoulaye Wade nga xamante ni moo yàgg a xam nervi moo njëkk a gis nervi moo njëkk indi nervi moo leen recruter muy ñett façon nervi yooyu ñooñu ñooy nervi civil yi ngeen doon gis yéen a may dégg. yor ay fetal di ndeel la. léegi nag nervi nag bi nga xamante ni nag moom mooy nervi police bi ak nervi gendarmerie bi sol tenue bi am carte police am lépp muy nervi bi nga xamante ni nag léegi ñëw nañ ci mois de 2000 kii bi Mame Mbaye Niang bi procès bi Antoine Diome ne ko nappal ma Ousmane Sonko won ko ne ko maa ko ëpp doole du moog Macky Sall moog man la moom mu ne ko du moog Macky Sall moog man la bi mu ko dee du moog Macky Sall moog man la léegi nag ci lañ jàmmaarloo ñoom ñaar ñu dóor lacrymogène patriote yi daw ñu jàkkaarloog Ousmane Sonko jaxaran c'est-à-dire Ousmane Sonko fermé oto bi boobu patriote yëpp daw nañ. bàyyi leen ak moom nga gis garde corps Ousmane Sonko koy taxaw nga gis benn policier bu jël fetal kooku nervi won garde corps Ousmane Sonko bi ne ko yow mii man maa la ëpp doole yaa ànd ak Ousmane Sonko waaye maa ànd ak Macky Sall maa yor fetal yoroo fetal jël bal fetal noq dóor ko ci tànk bi bim tim ko nii mu tim ko à bout portant mu dóor bal fetal bi ci tànk bi mooy garde corps Ousmane Sonko boobu ñu dóoroon fetal bi ci tànk bi ba bal bi fël. je me rappelle. dégg nga nga am benn élément GIGN bu jàpp benn garde corps Ousmane Sonko bu ko dóor ci oto bi oto blindé bi ba waa ji fente ko mu dal ci ba booy daan fente ba mu jug bu ko topp beneen morom bi ne ko kaay ñëwal waaw ba mu daanu je me souviens ñooñu noonu àndoon ak commandant bi leen jiite woon jox leen oto ne waaye toj leen oto bi gis nga bi ñu leen tojlee oto bi gars yi hésité wuñ parce que ñooñu duñu gendarme duñu police gendarme dëgg bu am formation du rey police dëgg bu am formation du rey te biir police moo la gën a xam ne boo ko yàgg dugalal na leen ay nervi te mënuñu ci dara ku wax ñu dàq la. waaw bii gendarmerie moo la gën a xam ne dégg nga Moussa Fall dugalal na leen ay nervi bañ fees dell te mënuñu ci dara ku wax ñu dàq la baa ñu rey la ba pare nag wan leen image nag ne leen nag rey nañ seen moromu gendarme réeral ko
muy kii di jëbat ji ba ndeysaan maa ngi sax jaale waale soxnaam naqaru na ko jooy na ko ba tey yàlla dogal na génn àdduna bàyyi ko ak ay doom dégg nga. rey nañ jëkkëram mu koy jooytu fu nekk ba génn àdduna naqaru na ko ba faatu ay doomam yàlla na yàlla teg loxo te sàmm leen dégg nga wax ji. Moussa Fall ne gis ngeen. ku fi wax dama lay faat da ngeen li ma bëgg mooy am maay dugal gendarme bu ma neex ci biir gendarmerie jox leen di tëni jox leen di fetal jël maro di fay dugal leen ci biir GIGN groupe corps bi gën a nekk bi gën a ngandik gendarmerie maa fay dugal samay GIGN maa fay dugal samay nervi kay tamit jël brigade d'intervention polyvalent groupe bi gën a ngadd dugal fa ay nervi am léegi nag Moussa Fall ne leen rey naa policier rey naa militaire rey naa gendarme militaire boo xamante ni dem leen ngeen def renseignement yi mooy Fulbert Sambou moo nekkoon adjoint directeur de renseignement de l'armée nationale Fulbert Sambou dem leen ngeen xooli li may wax ci réseaux sociaux yi li may wax rek damaa bëgg preuve bi di ñëw gars yi ne la confirmer nañ ko nga xam ne li may wax amul lu may fen dañ ko wax di bu baax léegi ñu nervi yi commencé jël fetal yi dóor ci tànk garde Ousmane Sonko bi dàq ñëpp daal di jël Ousmane Sonko toj otoom jël ko dugal ko ci biir oto bi keroog nag boobu nag man laa tàmbali ci xeex bi daal di koy filmer ci biir oto bi daal di koy yónnee seen i nit boobu ñuy wax Anita Diop ñoom ñu neen la tey jii ab gendarme ak secret de l'armée ak secret de la gendarmerie est-ce que gendarme am na droit filmer nit comme jàpp ba koy jox civil question baa ngi noonu tontu ma ne ma waa mu la déet ma doog a yegg loolu amul fenn ñaata yoon ngeen gis vidéo Ousmane Sonko ci Anita Diop mu koy publier partout dans le monde entier vidéo yi daw fu nekk te loolu bañ koy jàpp di ko def ci oto blindé bi gendarmerie nag kenn nekk fa ku dul ñoom gendarme yi léegi ñi ko doon filmer ñooñu ñan la ngeen foog ñooñu ay gendarme lañ gendarme di def loolu ay nervi lañu ñooñu ay nervi lañ mooy gars yi rek mooy les marrons du feu bu ñu révolté ba ñu dugal leen ci biir police ak léegi ñu filmer jox seen benn waay boo xam ne compte fictif la yor bind ci Anita Diop ku nekk di ko jiñ kenn ku ci nekk ñu jox leen ko ne di leen publier ñooñu di publier ay photo Ousmane Sonko depuis seen révolte ci télé waaw te gendarme ak nim gendarmerie ni mu nekkee militaire ak ni mu war a amee secret mu dévoiler secret benn nit boo xam ne dañ kaa jàpp nga gis ñoom waa APR ñuy partage naan xool leen ko muy mel ni picc mu liw ak muy mel ni ku nekk di xas te loolu vidéo yooyu noonu ak photo yooyu noonu ci biir gendarmerie la génnee te ña ko génne ay nervi lañ léegi biñ demee ca loola mu jàll ñu commencé naan yóbbu nañ Ousmane Sonko cag nañ koog ñoom seen Antoine Diome ñam fa jàppoon Antoine Diome bëgg leen a présenter Sénégalais yi bëgg leen a présenter àdduna Antoine Diome jiñ leen ay terroristes ak ay forces occultes ma bëgg a xamal Sénégalais yi tey ñi jàpp ñëpp dinaa leen wax seen tur ak fañ leen classé 1 à 1 fañ leen classé ak ñan lañ bàyyi ak ñi ñu bàyyeegul ak li war a tax ngeen xeex bañ bàyyi leen. loolu fii laa koy waxee. ñan lañ bàyyi ñan lañ bàyyiwul fan dañ leen classé par ordre alphabétique ñii liñ leen jiiñ les chefs d'inculpation 12 chefs d'inculpation lañ leen jiiñ ku ci nekk. tey jii moom la ndeysaan ñoom Sa Ndiogou doon tooñ naan Macky Sall bàyyi na terroriste yi ak rebelle yi de xanaa duñ ñu rey waaw léegi moo leen ko jiñoon moo xëy bàyyi leen léegi nag xamul may def danga may 1 minute man naan ñëw ñu yeggali mun na ne. bismillah ñu ngi lay dégg. allo. non waaw mun naa naan 1 minute donc gars yi. maa lay dégg. waaw vas-y da ngay naan ah. xool leen. mais liste bi mi ngi ci téléphone bi. vas-y jël ko ñu may nañ la 1 minute boobu vas-y. parce que mi ngi ci téléphone bi quoi. voilà gars yi marron du feu lépp fii la commencé parce que marron du feu dañoo fipp woon bi ñu leen formé ñoom ñoo jàppale woon Macky Sall ba 2019 ñu ne Macky Sall nag finalement ñun foog nga recruter ñu ci biir police ak gendarmerie manifestation bii la marron du feu def bi ngeen di gis ci écran bi nii bu ñu defee manifestation bi ba pare ne force dañ leen di util liggéey. Macky Sall bu mu demee ba jaaxle xamul fu muy dugal marron du feu si la woowee ministre de l'intérieur yooyu ak police yi ak ñoom Moussa Fall ñu daal di leen intégrer dugal leen ci biir police ak gendarmerie këru Macky Sall lañ dem directement def fa manifestation ñu jàppoon ci 20 de personnes ñu arrêté leen article yi boo leen bësee marron du feu arrêté devant le domicile de Macky Sall boo leen ko tapé Google rek di ngeen gis information yi de di ngeen ko mën a vérifier seen bopp par rapport ak lu ñu leen di wax allo jàmbaar. Allô donc
lii moo leen di firndeel ni marron du feu yi daf leen créer ba pare ragal leen xamul nu muy def ak ñoom tey ñoom ñoo nekkoon di toj oto Ousmane Sonko ñoom ñooy nekk ci biir police bu ñuy xeex ngeen di naan KAYZ yéen ñu ne policiers yi du ñu tiire yéen ñu ne gendarme yi du ñu tiire du ay policiers xaraam ñii nii la ñoom ñoo fa nekk pour Farba Ngom lu mu leen wax ñu def ko pour Macky Sall lu mu leen wax ñu def ko pour que Marème Faye Sall lu mu leen wax ñu def ko du ñu ay policiers ay criminels lañ ñii ñoo fa nekk di yàq deru policiers yi di yàq deru gendarme yi di yàq deru militaires yi ñii la gis ngeen leen depuis seen manifestation bii la Macky Sall tiite mu ne xaaral ñii xam naa nu ma leen di def mu leen di utiliser léegi nag contre le peuple sénégalais puisque moom ragal na leen léegi mu sànni leen comme ay xaj pour ñu dem toroxal peuple sénégalais c'est ça la vérité allo jàmbaar voilà ñu. une minute ma ñëw. une minute dama koy génn. donc fan yi defal naa leen live wax leen ci biir police recrutement yu ñu ci defoon ak am naa yeneen information complémentaire ak nervi Karaay waaw nervi sëñ Modou Karaay histoire sëñ Modou Kara sama frère bi boo ko waxee yéen ñëpp di ngeen ko rappeler mooy centre de redressement boobu nga xamante ni ay jeunes dañ fa deewoon Macky Sall képp ku mu jàpp ci ñu koy nekkal ay géwélam dafa am fu mu la téye sëñ Modou Kara dafa am crime bu am centre de redressement ay nit yuñ fa rey ay nit yu fa ñàkk seen bakkan ndax torture buñ leen torturer média yi ba pare day utiliser média yi contre yow média yëpp wax ko ñëpp yaakaar ni Kara day teddi Macky Sall ne ko léegi danga may rallier par la force boo ma rallier wul ma dóor la ci kaso bi sëñ Modou Kara fa la commencé mar tànku Macky Sall ba heure bii ñu toll. ok yaa ngi may dégg ah. waaw allo. yaa ngi may dégg. waaw maa ngi lay dégg bu baax. aca bismillah ñu lire ko. ni mu leen classé ñoom ñëpp ni mu leen fi mu leen classé. waaw bi mu leen di jàpp ni mu leen def ak ñoom seen ak li tax mu xeexee bàyyi leen xam nga yan lan la leen toppee. ne leen dama bëgg ngeen di compter chef d'équipation yi mu leen toppee dafa bind association de malfaiteurs. attentat à la sûreté de l'État. terrorisme. appel à l'insurrection. complot contre l'autorité de l'État. offense au chef de l'État. division de fausses nouvelles. tentative d'assassinat. trouble à l'ordre public. attentat à la pudeur. destruction de biens privés et publics. dégradation. muy 12 inculpations yoo xamante ne nii Macky Sall teg na leen ci daal di yónni Antoine Diome mu dem def filmam taxaw ci télé bi di lire projet am di ko wax français di wax ak occidentaux yi xam nga damaa bëgg ngeen xam ne Union européenne yi dañuy financer dëkk Afrique yëpp xaalis bu bari pour ñu def lutte contre la terrorisme. yéen ñëpp xam ngeen ko n'est-ce pas. moo tax Macky Sall am na ay vidéo yoo xam ne ci RTS ak yooyu yëpp ñu ngi doon wax le terrorisme nan la ci Sénégal di nar a xeexee. est-ce que yaa may dégg. di préparer tubaab yi am naa vidéo yi mun naa ko génnee boo paree wax. léegi comme ñoom dañoo fay xaalis bu bari jox ko kii il fallait que. Macky Sall présenté leen ay terroristes. te amul terroriste mu njëkk a jàpp imam Alioune Badara Ndao. bu njëkk laa leen di wax ne damay ñëw ba fii pour ma wax leen li mu leen toppee wax naa leen 12 inculpations yi. mu njëkk a jàpp imam Alioune Badara Ndao dem fekk imam Alioune Badara Ndao bi mu fekkee imam Alioune Badara Ndao fekk ko ci këram mu tëdd nelaw ak ay mbokkam guddi mu ñëw futti ko def ko lépp yóbbu ko ci kaso bi. toroxal ko jàpp naa premier terroriste Sénégal bi. jàpp naa premier daal di jàpp ñooñu sant joxaane ak ñoom seen ñoom ñëpp. da ngay préciser dara parce que imam Ndao lu mu doon xutba arrangé wu ko parce que moom dafa doon imposer xutba gaay lu ñu war a wax loo xam ne ci état bi lay appuyer. waaw non dama ko bëgg a résumer rek. vas-y parce que mu ngi guddi. yaa ngi dégg. waaw xëy na ñoom ba gaay seen xel moom li fas di daw xel day wër àdduna ba ñëw toog ñoom bu ñu ko dégloo dinañ xam li may wax nii ne carrément lii mooy li fiable. mu jël imam Alioune Badara Ndao jël ay ñoom kooku sant joxaaneek ñoom ñëpp présenté leen terrorisme ñu wax ko tubaab bi ne ñii ñooy terroriste yi léegi ñooñu ñooy premier terroriste yi nga xamante ni Macky Sall ne ñoom la jàpp. dégg nga wax ji. voilà ba mu yàgg mu bàyyi ci imam Alioune Badara Ndao setal ko xam nga kon tooñ na ko. ñëpp xam moom ñoom tubaab bi xamuñ ci dara mais ñun Sénégalais xam nañ ne tooñ na ko. yaa ngi dégg. léegi bi mu jëlee les 12 inculpations yi jiñ ko patriotes yi muy association malfaiteur attentat à la sûreté de l'État terrorisme appel à l'insurrection complot contre l'autorité de l'État offense au chef de l'État division fausse nouvelle tentative d'assassinat trouble à l'ordre public attentat à la pudeur
destruction de biens privés et publics dégradation muy 12 inculpations mu jiñ leen ko daal di yónni Antoine Diome ak ministre de l'intérieur ministre ak ministre justice ñuy lire projet verbal boo xamante ni waxuñu ko olof tubaab lañ ko doon wax di wax tubaab bi naan Sénégal y a des forces occultes y a des forces spéciales y a des commandos de marine y a des nangam jàpp ay tur jàpp ku mel ni Ousmane Diatta daal di ci yokk Kabalin Ousmane Kabalin Diatta waaw di fen Ousmane Kabalin Diatta daal di ne dafa mbappoo RPG 7 arme boo xamante ni toll guddaay bi ni mu toll nga xam ne boo koy doo sax ci mbagg nga koy teg mu ne waa ji moom la mbappoowee Casamance ba Dakar ñu bindal ko RPG 7 mu daal di génnaat Antoine Diome mu ne dafa am ku mbappoo mine anti-char mine y a des types de mine dafa am mine fluviale mine anti-char mine anti-personnel mine anti-char mënul nit sax bu ngi taxawee mënu ko tëbloo mine anti-char saar lay daggati saar lay waddal mu ne waa ji mine anti-char ak ñi mu toll mu ne waa ji moom la mbappoo si diggante tubéy ji mbub mi jugee moom Casamance jëm ak moom Dakar léegi mu wax loolu tubaab bi présenté ko tubaab bi nag léegi ne yii Sénégal nag moom jar na ragal Sénégal pays terroriste la nangam léegi xaaral ma wax la ñii mu jiwoon 12 yi jiñ leen lii lépp léegi ñoom ñooñu noonu présenté ko tubaab bi tey ma wax la nag ñam bàyyi ak ñam fa téye ok dama bëgg na ko Sénégal yëpp déglu. bismillah dafa jàpp non du bii liste bi kay mu ngi ni moom lii moom day leer ok groupe 1 bind leen Pape Mamadou Seck la fa jàpp waaw Ndeye Ami Dia Madické Diop Assane Dramé Mor Gueye Ibrahima Diédhiou Ablaye Ndiaye Babacar Ndaw Pape Ousmane Seck Abdoulaye Sylla Abdou Aziz Nia Bouna Ba Yaya Cissé ñii la jàpp ci groupe 1 te ba tey bàyyeegu ci kenn ci groupe bi ku ne Ami Dia génn na man ma ne la da ngay fen waxoo dëgg. non du dëgg génnul Ami Dia génnul ok ma waxaat ko tey muy 3e fois ñii la jël jiñ leen la force spéciale ñii bàyyeegu ci benn picc mindeefu nit ok dama leen bëgg wax fi mu bàyyi ak fi mu téye ba tey ci inculpe ñii la jiñ terroriste ci 12 inculpations yi yéen a may dégg. dama leen bëgg wax ñii ku ci nekk lam la jiñ ñii la jiñ terroriste ñii la jiñ complot contre l'autorité de l'État yaa ngi dégg. ñii la ko jiñ ok ñii la dégg nga wax ji ma jàll. pour mu leer pour mu gën a leer. Groupe 2 6 personnes qui vivent à l'extérieur placées mandat d'arrêt international am na 6 personnes yoo xamante ni Macky Sall jiñ na leen terroriste nee na ay terroriste la ñi ngi dund fii ci Europe dégg nga bu placé leen mandat d'arrêt international maanaam buñ duggee ci réew mi rek dañ leen jàpp 6 personnes qui vivent à l'extérieur placé mandat d'arrêt international man xam naa leen mais du ma tudd fii xanaa yëgoo sama mandat d'arrêt international bi man mii di wax ak yow. waaw loolu moom man du ma tudd seen tur xam naa leen man bàyyi loon rek bàyyi ma yeggal. xanaa déggoo sama mandat d'arrêt international bi. déggoo li ma la wax mooy la xam naa leen. waaw bàyyil ma yeggal ñun la rek vas-y. dégg nga wax ji. mu ne ñun ay terroriste lañ mooy loolu nga dégg noonu man Antoine Diome naan ñun ñoo fi nekk di def financement occulté. waaw léegi financement occulté yooyu kim ko jiiñ dinaa leen ko wax tamit fii tey. léegi ñun ñu taxaw fii naan ko Antoine day dul duñu terroriste léegi ñii la jiiñ 6 personnes yi vivent à l'extérieur placées par mandat d'arrêt international ok ma jàll. mu dem groupe 3. mu tuddee leen groupe 3 la tuddee les terroristes foofu mi ngi fa jël Ousmane Kabalin Diatta Ousmane Diatta la tudd ñoo ci yokk Kabalin bi pour nga dal tur bi Ousmane Kabalin Diatta. léegi frère daa di ciy dóor frère même ma tontu benn affaire foofu noonu kese tontu gars yi nga xamante ni nee nañ KAYZ foofu na ñibbisi gars yëpp a ngi ñibbisi gars yi ñibbisi nii yëpp est-ce que am na ci kenn koo xamante ni lancé nañ ko mandat d'arrêt international parce que man loolu moo may xaar Sénégal man dañ ma lancé mandat d'arrêt international ngeen ne gars yaa ngi ñibbi dem Sénégal est-ce que ci ñooñu di ñibbi dem Sénégal am na ci koo xamante ni mandat d'arrêt international lañ ko lancé amul donc baleen ma France fii ma nekk ngeen may ma jàmm s'il vous plaît yéen ñi bëgg yaakaar ne mu ngeen ñoo piégé acca ñu dem ci Kabylie Diatta bul tontu kii waaye bul tontu ñi commenté waaw ñu dem non du ñu commenté xam na ci mënta ñibbi si xam na waaw boo leen tontoo day yàq live bi bu ma ko tegee nii ñëpp dinañ ko mën a kii dégg nga léegi
ok jóge nañu ci ñi ñu placé mandat d'arrêt indéterminé 6 personnes lañ xam naa seen tur man xam naa leen. personnellement man mi team liste bi xam naa leen. ok léegi mu dem ci groupe terroriste mooy groupe 3 da ngeen di noter groupe 3 15 groupes la ñu def fa terroriste Ousmane Kabiline Diatta Moustapha Diatta et 7 autres personnes yaa ngi dégg. mu dem ci groupe 4 mu tuddee leen victime collatérale de civil beauté ñii la commencé bàyyi ñett groupe yi ma limagum yëpp bàyyeegu ci kenn déglu leen rek. damaa bëgg ngeen di calculer groupe yi ñaata la bàyyi ak ñaata ka des. dégg nga wax ji. léegi ñaata groupe laa limagum. ñaata 3 groupes wala ñaata groupe laa limagum. 3 ah 3. maa ngi ci 3e groupe bi 3e groupe bi kenn bàyyeegu la ci. léegi 4e groupe bi la commencé bàyyi moom mooy matt melentaan moom mu jël ko def ko matt serpent mooy ñi nga xam ne defuñu dara mu jiñ leen ne victime collatérale de civil beauté mu jël foofu Ndongo Diop je pense que bàyyi nañ ko je pense. Ndongo Diop je pense pas Ndongo Diop bàyyi ñu ko de. non si foofu lañ ko dugal Ndongo Diop. est-ce que gars yi génnee nañu rumeur ni bàyyi nañ ko mais gisuma ko fenn fuñ ko bàyyee de sama gars yi jàmpale nañu ci commentaire. non ñii mu dugal fii yëpp bàyyi na leen ci li ma foog. Ndongo Diop di gisul kenn gisu ko. ok victime collatérale de civil beauté mooy numéro 4 groupe 4 foofu mi ngi fa bàyyi Ndongo Diop moo fa nekkoon Cheikh Oumar Diagne Abdou Karim Gueye xurum xaq Oustaz Assane Seck Modou Ndiaye Azoura Fall Cheikh Oumar Bamba Diop Ousmane Vito Diop Alassane Ndour Macky Ba Tidiane Dia Pape Alé Niang mu njëkk ma woon mu bàyyi ko ak Serigne Saliou Gueye foofu la ko boole woon mu bàyyi ko ak Diop Taïf ak 14 autres personnes. non Ndongo Diop bàyyi ñu ko gars yi confirmé nañ ko bàyyi ñu Ndongo Diop. dégg nga ak foofu la ko dugaloon nag ak 14 autres personnes ak nit dof fii la leen dugaloon dégg nga fii nag groupe bii boo xoolee moo génn patriote yi zibilé bàyyi leen zibilé bi ngeen jaayantewaat xeexaat Macky Sall bàyyi ñëpp ba tey bàyyeegul ok ma jàll ci groupe 5. groupe 5 ñoom la tuddee les manifestations arrêtées du 16 mars les manifestations. arrêté du 16 mars les manifestants arrêtés du 16 mars foofu 50 détenus la fa jàppoon 50 détenus dégg nga wax ji mooy 16 mars mooy foog naa mooy Mame Mbaye Niang bi mu dóoree lacrymogène bi gars yi daw mu jël Ousmane Sonko ñoom ñu naan cag nangam ok léegi ci foofu amaat na fa foofu 50 détenus la fa jàpp dama fay cité tur ñenn ñi rek te ñooñu bàyyi nañ leen sax jàppoon na fa Ousmane Kébé foofu la ko dugaloon jàppoon na fa Babacar Ndiaye foofu la ko dugaloon jàppoon na fa Waly Diouf Bodian foofu la ko dugaloon jàppoon na fa El Hadj Malick Ndiaye foofu la ko dugaloon jàppoon na fa Mame Binta Djiba foofu la ko dugaloon ñooñu bi ñu leen bàyyee daf ñenn ñi daf leen defal contrôle judiciaire mbala ñeneen ñi mu defal leen bracelet électronique foofu moom mooy groupe ñaata ma xool ba xam yéen a ngi may suivre bu baax balaa maa yeggal. yéen a ngi may suivre. ñu ngi lay suivre. foofu mooy groupe ñaata. groupe 6. non. kon yow si de boy. vas-y. maa ngi ci groupe lan wax leen da gars yi bind ma wax. vas-y. ñu ngi suivre maa ngi groupe 5. 5 ok maa ngi woon groupe 5. groupe 5 léegi maa ngi ñëw groupe 6. groupe 6 ñooñu la tuddee les commandos de pastef bàyyeegu ci kenn les commandos de pastef bàyyeegu ci kenn foofu Kaba Jakite moo fa nekk. Kaba Jakite waa ñoom Kaba wax nga dëgg. Mamou Dramé ma nga fa. waaw Cheikh Kébé ma nga fa. Famara Mané di ñancoo ma nga fa. Abdou Karim Bey ma nga fa Pape Baba Diaw ma nga fa El Hadj Ali Loum ma nga fa Abdou Aziz Goudiaby di RPG 7 borom ngemboo RPG 7 bi ma nga fa ñii di giñ les commandos de Pastef bàyyeegu fa kenn kon waa ji bàyyiwul kenn bàyyeegu fa picc mu fay dox kon waa ji noppi leen nag ma noppi rek yow tey yow dina leer nañ ñu bëccëg mu duggaat groupe 7 ñoom la tuddee les femmes de Pastef détenus politiques foofu amoon na fa ko tuddoon Mati Sarr Niang xaw ma ba xam bàyyi nañ ko am déet yéen xam nga di ngeen ma gën a xam jàppoon na fa ku ñuy wax Nafisatu Gueye jàppoon na fa Fatima Zara Wage jàppoon na fa Khady Jémme Aada Fatou Seck Bodian Aramata Djiba Yacine Diagne Ndeye Awa Diop Khadijatu Diallo Anta Lay Fall Ndeye Marie Sagna Seynabou Seydi Ndeye Awa Diallo jàppoon na fa ba jàpp tubaab boobu noonu nga xamante ni tey Sénégal yu ragal yi tëdd seen kër yi di wax daan talaatay ndeer tubaab boobu moo leen gën a nekk talaatay ndeer ñu koy wax Corinne Faye
ñu déporté ko indi ko fii foofu la bokkoon ci les femmes de pastef mu jàpp fa may muuna jéey Pascaline Diatta Fatim Diagne Aïssatou Sané Mam Binta Djiba Ami Collé Ba Coro Maxu Mandela foofu la ko dugaloon et plein d'autres. mais ça va yow foo jëlee liste bi. waaw yow doo ma bàyyi yow booy man nga boo jëlee liste bi doo not man dama lay kaso yi sax laa kaso yi ña fa dund lañ fay dund man bu la neexee chaque jour ñu def épisode fii ma génne lépp lu xewoon ci kaso yi chef de cour yi xaalis yi dinaa yegg bàyyi ma yeggalee ko ma maa ngi groupe 8 waaw groupe 8 ñoom la tuddee groupe cocktail molotov foofu 40 personnes la fa arrêté 40 personnes am na ci benn booy boo xamante ni mooy waaye Babacar nii Njaay booy boobu moo ci gën a sonn booy boobu noonu xam nañu ko jiiñ ci boobu groupe cocktail moo dof nee nañ booy bi moo bëggoon lay dof ndey moom Marième Faye Sall lay ndeyam nee na booy bi moo wax dañ ko defal tentative de liquidation dof ndey bindalaat ko ne ko tentative de liquidation Mame Mbaye Niang yaa taaloon këru Mame Mbaye Niang daal di koy bindalaat injure des forces de l'ordre booy bu nee nañ booy bi moo soloon kagul bi taxaw ci mbedd mi guddi gi yor ñaari cocktail molotov naa bu subaa yéen ñëpp dañuy nangam daan seen ndey ba pare nag boole ko nag ci groupe cocktail molotov mooy Babacar nii Njaay bàyyi 40 personnes yi nekkoon ci groupe cocktail molotov bàyyeegu ci kenn da ngeen wax ji pour ma xam ñi mu bàyyi ak ñi mu bàyyiwul ñëpp leer ñu dugg ci groupe 9 les otages article 80 offense à chef de l'État foofu Assane Lay la fa jàppoon Léwo Ñing ak ex ancien Assane Diouf ma njëkkoon jàpp foofu la ko doonoon a boole far yàlla dimbali ko ñu defal ko liberté provisoire mu dem dégg nga ñooñu lu tuddee woon offense au chef de l'État ñu dem groupe 10 mu tuddee les complices de Juan Branco groupe 10 nee na complice Juan Branco yi am na sama benn copain ndeysaan génn na Sénégal dafa exilé dañ ko doon sase ba mu daw génn bañ dajji woon léegam ak ñoom seen dafa nag ci article yi xëy na mën naa ba ngay tudd turam léegi groupe 10 complice Juan Branco maanaam Juan Branco tubaab bu xonk cur sa ndey ca bàyyi dugg Sénégal jaar ci frontières yi mel ne yàmbal ak mel ni taat dugg biir Sénégal def fa conférence de presse am ba génnaat Sénégal te mënuñu ko jàpp nee na ñi complice woon ak moom ba mu dugg si Sénégal lañ wax seen tur fii ñu ne Ben Talib Saw complice Juan Branco la woon ñu ne Aboubacar Jamil Sané ñu ne complice Juan Branco la woon ñu ne Pape Ngiraan Ba complice Juan Branco la woon ñu ne Aliou Diomaye Diouf di usine doole Aliou Diomaye Diouf la tudd Aliou Diomaye Diouf di usine doole ci complice Juan Branco lañ ko boole woon Mamadou Diop contrôleur impôt ñu ne ci complice Juan Branco la bokkoon Alpha Babacar Xuma ñu ne ci complice Juan Branco la bokkoon maître Babacar Ndiaye ñu ne ci complice Juan Branco la bokkoon foog naa groupe bi ñëpp génn nañ ci li ma jàpp moom ñoom groupe bi moom mooy groupe complice Juan Branco foog naa boobu moom ñëpp génn nañ yaa ngi dégg léegi ma yeggali léegi comme ñun ay forces occultes lañ léegi présenté na ko tubaab bi foofu dafa jàpp groupe 11 tuddee ko les bras financiers de Pastef maanaam ñoom ñooy force occulte ñoom ñooy financement occulte yi nga xamante ne nii mooy suñu levée de fonds yi ñu doon def fii ak suñu ket yi ñu doon def fii di ko dimbalee suñu mbokk patriotes yi nekk Sénégal moom la Macky Sall jël lépp lu jaar ci transaction yi ci Wave yi ci kii yi dégale ko ba mu bari présenté ko tubaab bi ne leen mi ngi nii ñoom dañoo amoon ay financières ñu doon financé mooy ña nekkoon extérieur ñun ñu nekkoon extérieur nee na ñun ñoo doon financé terrorisme bi pour ñu taal Sénégal léegi foofu nag nee na dafaa jàpp ñett teg loolu la wax tubaab bi jàpp naa les groupe 11 les bras financiers de Pastef nee na mu ne jàpp na fa Mohamed Samba Jim di Hannibal ma jóge Canada ñëw takk jabar boo mu takkee jabar wala ñibbi mu képp ko teg ko foofu ne ko bras financier de Pastef la maanaam moom moo doon financement occulte bi ok xaaral am na frère buy wane mu ne urgent GIGN ak BIP ñu ngi direction Cap Manuel xam naa ñu ngi waaj a libérer Sonko am na beneen information bu ma jot léegi nee nañ ma dispositif sécuritaire autour du domicile de Ousmane Sonko mooy maanaam yónni na policier yi wetu kër Sonko pour ñu encercler ko xam naa ñu ngi waajal dara daal même bu dee duñ ko bàyyi tey mais ñu ngi waajal dara ci guddi bi xam naa mën na génn tey leen ma yeggali vas-y fan laa yemoon sax man maa ngi réer sax
mooy bras financier yi waxoon nga bras financier yi. waaw léegi bras financier yi. moom mooy sunu force occulte bi mu ñu ñëwoon ak terroristes yi xam naa bu ñu génnee moom kon Sénégal war naa doon doomu daal xanaa terroristes yi nee na dañoo amoon ñu leen di financer ñi leen doon financer mooy yow mooy man mooy ñun ñu nekk bitim réew ñun ñëpp doon dégale suñu 50,000 ak suñu 100,000 suñu 50 euros suñu $100 suñu $15 ay ñoom ay waa Canada ay ñoom États-Unis ñoo dégale suñu xaalis nee na ñun ñoo doon financer financement occulte bi nga xamante ni force terroriste yi dugg Sénégal ñun ñoo leen doon financer ñuy lekk di naan ñoo leen jënd lay arme léegi nag foofu nag nee na dafaa jàpp ñett nit lii la présenté tubaab bi nee na jàpp na fa Mohamed Samba Jim di Hannibal foog naa bàyyi na ko nee na jàpp na fa Seydou Nourou Ba nee na jàpp na fa Ibrahima Mbaye nee na ñii la jàpp ci les bras financiers de pastef ok léegi tamit bu ma jógee foofu damay jàll ci groupe 12. gaa yi waaw groupe 12 waaw gaa yaa ngi lay suivre de gaa yaa ngi ni bind groupe 11 gaa xam nañ fi nga nekk de groupe 12. groupe 12 ñu ngi ko tuddee groupe 12 ñu ngi ko tuddee les prisonniers d'opinion les prisonniers opinion. maanaam mooy nga bind sa Twitter. mala nga bind sa Facebook mala nga bind sa WhatsApp mala nga bind sa TikTok nga bind ne man li Macky Sall def ànduma ci nee na foofu noonu moom jàpp na fa ay nit. les prisonniers d'opinion mu leer nee na fa la jàpp Fadilou Keita je pense que libre na. waaw nee na fa la jàpp Abdou Talla Camara. subhanallah. et 15 autres personnes. mais. nee na fa la 12 prisonniers d'opinion nee na fa la jàppee Fadilou Keita maanaam moom prisonnier d'opinion la warul wax xalaatam nee na fa la jàppee Abdou Talla Camara ak et 15 autres personnes ok. léegi ñu jàll ci groupe ñaata fan laa nekkoon groupe ñaata laa nekkoon. groupe 11 groupe 12 nga nekk. ok maa ngi jàll ci groupe 13. waaw groupe 13 nee na ñoom la def les arrestations diverses maanaam ñi nga xam ne li ñu leen joppee bokkul foofu la jàpp Pape Abdoulaye Touré torturé ko dóor ko ba damm tànkam damm loxom sotti ko ndox mënate ko photo ko jox ko Anita Diop mu publier ko. subhanallah foofu la jàpp Toussaint Manga nee na arrestation diverse la. foofu la jàpp Ibrahima Gueye nay leer foofu la jàpp Bayna Gueye foofu la jàpp Aline Sané foofu la jàpp Tidiane Sabali foofu la jàppee Sat Sadia foofu la jàppee Mansour Diop di Sora foofu la jàppee nit dof foofu la ko jàpp boobu foofu la ko boole les arrestations diverses et 15 autres personnes ñu jóge foofu ñu jàll ci groupe 14 mi ngi ko tuddee les mineurs kon moom xam na ne jàpp na mineur ci terroriste bi mu wax tubaab yi de bi mu nekk tubaab yi ñun ñëpp ay terroriste lañ ci terroriste boobu noonu moom la génne mineur yi nee na mineur bi am na ku ci tudd Amadou Cissé am na ku ci tudd Samsidine Mbaye et 35 autres personnes léegi nag groupe bi tëj groupe yëpp mooy groupe 15 boobu la tuddee arrestation par erreur nee na Ousmane Sonko et ses lieutenants mooy groupe 15 moo tëj groupe yi gars yi lii nga xamante ni lii la ñu Macky Sall jiiñ lii la jox tubaab yi moom moo xëy di ñu bàyyi waaye nag bàyyeeguñu tamit de parce que li mu bàyyi mooy li nga xamante ni mooy matt melentaan mu def ko matt jaan ñi mu jël nag léegi nag ñu def matt fiti jiit mu def ko matt gaynde ñooñu bàyyeegu leen kon gars yi ba tey xeex bi jeexagul xeex bi des na gars yi Macky Sall recruté na ay nervis civils expliqué naa leen par catégorie des nervis civils expliqué naa leen catégorie des nervis militaires et des nervis gendarmes parce que bu mu nee gendarme moom militaire la et des nervis policiers yéen na nga may dégg un pire policier bu def formation bu légal bu logique jaar ci formation jaar parcours du combattant jaar kooku boo ko tegalee nit da ko rey ko du ko rey nervis yi nag bañ leen dalee commencé recruter ci police ba tey gendarmerie nag maa ngi koy doo gis ren mais ba tey nervis li njëkk ci nervis mooy les calons bleus de Ablaye Wade ñooñu ñëpp ñu ngi woon ci police bi Ablaye Wade liggante ba def leen ay officiers ay capitaine pour ñu koy defal ay sale boulot Macky Sall tamit noonu la créé ay nervis dugal foofu noonu ñu rey sénégalais yi léegi nag balaa maa dagg damay ñëw un peu torture sur les prisons bu démb def naa fi live sama TikTok génne benn waay boo xamante ne nii dañ leen jàppoon ñoom yóbbu leen ci prison bu Diourbel bi leen yóbbu prison bu Diourbel ñu xëy di leen bàyyi ba mu des ñetti nit
mooy ki yoroon oto boobu noonu booy doon filmer dañ tam doon jal xeer yi di ko def ci otoom ma nga fa ba tey génnagul ak ñaari nit wane naa seen photo gaa yi nee nañ sëñ Assane Mbacké déggante nañ nee na dina ko dox audio bi sëñ Assane Mbacké sax wax de dëggal li ma doon wax maa ngi koy teg ñëpp dégg ko non du ma ko mën a teg parce que lii WhatsApp la yaa ngi dégg léegi nag yéen 37 prisons moo am Sénégal 37 prisons yëpp détenus politiques yi ñu ngi ci biir 37 prisons yi 15 prisons ñu moo ci ëpp li ci nekk ci détenus politique xaale ma lire leen 15 prisons yi nga xamante ni moo def détenus politique yi gën a bëri ma lire leen ko léegi ñëpp di ko dégg parce que sénégalais yi dañoo rey seeni doom te nag dinaa duggaat ak yow tuuti balaa gars yi bu fekkee yàkkamte wuñ bu fekkee li may wax neex na leen te bëgg nañ ko dégg dama leen di wax dëgg xam naa ne sax bu fekkoon ne sax mënoon naa taal vidéo dama lay won preuve 1 à 1 parce que lépp lu may damaa bëgg ma am preuve bu fekkee yàkkamte nañ nag ma arrêté bu fekkee neex na ma continuer laagal ma say fleurs ba xam ma continuer bala ma arrêté. gars yi bind leen ci commentaire yi yaa ngi gis commentaire yi n'est-ce pas gars yi bind leen ci commentaire yi ndax da ngeen bëgg ñu continuer waat live bi wala ñu yemale ko fi. acca jàmbaar vas-y. gars yi lire commentaire yi gars yi dinañ la tontu fa laa leen di wax détenu politique yi laa leen di wax. ok torture yi gis ngeen torture yi prisonniers yi nag damaa bëggoon sax ñoom ñu ñëw dugg par benn nga prisonniers bi leen jàppee gars yi nervi yi bi leen jàppee am na ci prise détenu politique yoo xamante ni dañ leen doon tàpp comme ni ñuy tàppee xar am na ki ñoo xamante ni benn détenu politique boo xam ne Jurbel lañ ko jàppoon ay rasta la defoon police gendarme bi mu ko jàppee di ko wat paaka bi lay jël di xolli bopp bi xolli ba muy nàcc mu dugal ko ci chambre 60 fa lañ leen beroon ñoom ñëpp ñoom Sëñ Assane Mbacké ñoom ñëpp yaa ngi dégg wax ji bi leen fa beree mu dem infirmerie di faju ji médecin bi daal di jël coton def ko ci loxo bi def ci alcool ba mu fees fëgg ko ci boppu booy bi ne ko da ngeen di manifester yéen ñëpp la ngi rey seen ndey yéen a may dégg léegi nag patriotes yi yéen ñun patriotes yi dañoo nekk Europe ñii nekk Amérique ñii nekk Asie ñii nekk Afrique ñuy déggal suñu xaalis di ko yónnee patriotes yi suñu mbokk patriotes yi ñu doon yónnee xaalis bi pour ñu jëndal leen ci lu ñu lekk ak lu ñu naan bu njëkk dafa am commission bu ñu defoon boo xam ne dañuy jënd ay potu sardine boole ko def ay nangam ak nangam léegi bu ñu ko defee loolu noonu potu sardine yooyu dañ leen ko daan yóbbul prisonniers yi chef de cour yi ak régisseurs yi ne lii dootu fi dugg léegi la ngeen di def mooy da ngeen ñuy jox xaalis ñu leen koy defal ay bon ma leen di wax ne leen chef de cour bi nga xamante ne nii moo registre prison bu ci nekk la chef de cour bi lekk ak la régisseur bi lekk ak la adjudant bi lekk ci xaalisu patriote yi pour wane ne seen détenu politique yi seen li ngeen leen doon jox liñ ciy jot du moitié li leen doon yónnee ñun ñi nekkoon ci bitim réew yi ak ñi nekkoon Afrique ñoom suur nañ tabax ci ay kër mais ma tuuti ma cité la chef de cour bi ki nekk fa mu nekkoon ak régisseur bi ak lañ daan def doon chantage jabaru détenu yi di leen ji ku ci nooy bopp ñu lay jéem a tëddee ak rakk détenu yi ak mëgg détenu yi ak seen mbokk yi leen daan ñëw doon leen seet si parce que da ngay dem tribunal dem di wuti permis de visite nga yegg tribunal ñu xam ne patriote nga bala nga laaj nga ndax patriote nga ne waa patriote la ñu ne duñ la may léegi yow buñ la mayul fekk yow ñu ngi jàpp sa benn mag boo xamante ni moo nekk responsable famille bi moo yor kër gi moo yor lekk bi moo yor naan bi moo yor sangu bi mooy fay loyer bi léegi bu fekkee dafa am ku yor loolu nekk ci biir kër gi ñu jàpp ko prison léegi kooku noonu bu ko ay mbokkam gisul est-ce que ay mbokkam danañ lekk xam nga ay mbokkam duñ lekk léegi boo demee tribunal di wuti permis de visite ñu bañal la ko léegi da ngay ñëw ngay ñaan garde yi yenn garde yu bon yi ak yenn régisseurs yi dañ daan chantage dañuy doon jéem a chantage yenn patriotes yi pour jéem leen a tëddee pour ñu mën a gis seen mbokk yi. tey non le mal est xaw ma le mal est profond lañ koy wax xaw ma nuñ koy defee noonu. waaye Macky Sall système am bi dañuy tëddee doomu jàmbur yi foofu. barke alxuraanu karimu kitaab bi billahi wallahi wala ilaha illa huwa parce que ci live laay waxee te Sénégal àdduna yëpp may déglu. da ngay gis garde pénitentiaire yu daan profiter ci ay mbokki détenu pour ñu won leen seen mbokk yi ci visite
ndax dañoo dem fee ñu rejeté leen ay permis de visite. xaaral tuuti ma pause ma wax la policier rëbës fan lañ defoon détenu yi yan chambre la bañ ñëwee ñoom ñëpp fan lañ leen boole woon ak chef de cour bi ñaata la lekk ci ñoom ak régisseur bi ñaata la lekk ci ñoom li may wax nii seeni mbokk yu nekk seen biir yoo xamante ni injustice bi ñu doon def yëpp dañ ko bind ñoo ma ko jox te du ma wax sama suuf fan lay jógee mais ñoom xam nañ li may wax ñu ngi may déglu barke alxuraanu karim xam nañ li may wax bu dee dama jëy fen dara yàlla bu ma fanaan seen mbokk yu nekk seen biir nekk ay patriote gëm patriotisme gis ñu lay ñuy def seen morom patriote lu metti te mënuñu ci dara ñoom ñoo maasandoo daal di ne kii kat moom comme sunu mbokk sunu frère d'arme la xaaral ñu jox ko suñuy information te moom dana ko sécuriser te sécuriser naa ko sécuriser ba suba te prison yëpp bu ki nekk naa la génneel torture yi fa doon am ci biir prison bi biir police ñu doon torturer naa leen génneel ba génneel leen bi ay photo ngeen di gis ay photo ay nit ñu torturer woon teg seeni photo moo tax live bi man ci YouTube sax ci TikTok sax laa commencé woon TikTok dagg ko sama xol bon ma mer ma ne dama koy indi YouTube parce que YouTube a gën a yaatu. dama jàmbaar lii xam nga nan la bàyyi suba ñu continuer li ci des parce que fii léegi 2 heures du matin jot sama gars yi foog ngeen baal ma frère lii yëpp mënu fi xaj sama gars yi bu fekkee yi ay yu bees ngeen abonné wu leen ngeen bàyyi ba suba ñu continuer ko bro bu fekkee dérangé wu la rek wala. waaw garaawut man kay yaay laaj followers yi rek. waaw followers yi dañoo bëgg ñu continuer sax mais léegi 2 heures du matin jot xam nga. kon lu neex du doy. waaw lu neex du doy dafa des de KAYZ. waaw léegi yow laagal sa followers yi ba xam ñoom bëgg nañ. di des ci fan yu néew yi. waaw 4 jours ba 5 jours yoo may. ba tuddee ko vie. bien sûr et ancestrale. waaw des détenus politiques. très bien. très bien tàmbalee ko ci police yi. waaw gendarmerie yi. police bi ëpp li mu torturer ay nit. waaw police plateau li mu torturer ci ay manifestants. kenn mun laax nu mu toll. waaw commissaire ay régisseur ay inspecteur chef ay régisseur mooy inspecteur rek yaa ngi dégg. grade colonel la yoo xamante ni ñi ngi yor ay 3 kër 4 kër yoo xamante ni ci xaalisu patriote yi ñu doon yónnee nii di li ko dégalee suñu mbokk yi. lañ ko doon tabaxee. ki lañ jënd seeni terrain. bro suba maa jox rendez-vous gars yi 21h incha allah ñu ñëw pour la suite bu dee pare nga. pare nga non Sénégal du réew. pare nga suba gars yi balaa maa dagg. damay laajte ba xam yéen da ngeen di baal Macky Sall mbala doo leen ko baal mbala ba xam da ngeen koy topp ba sigil digaale mbala yéen nan ngeen fas yéene def ak Macky Sall ba xam daa war a ñibbi moog Amadou Sall ak Marème Faye Sall ñuy lekk seen ceebu jën di reetaan. te ngi nay 81 sénégalais dernière information patriote bi nga xamante ne nii dafa nekkoon université doon xeex teñ blessé woon ko teñ ne mi ngi en coma jot naa information que ne ñàkk na bakkanam dama bëgg patriote ñu dem xooli loolu ndaxte ki may informé jox na ma information ne kooku noonu décédé na mais ñoom ay seen mbokk bu ñu fa ñëwee dañ naan la mi ngi en coma te nekkul en coma décédé dañ koy jéem a nëppal ndax bu ñu ko feeñalee beneen coow mun na génnaat mooy étudiant bi nga xamante ne dañ ko blessé woon xaaral ma jox lu turam balaa maa raw ne quitte pas ma gars yi information à vérifier tout de suite bu mu yeex. waaw. ne quitte pas gars yi abonné wu leen bu fekkee ñu bees ngeen ci chaîne YouTube bi KAYZ TV ah donc ngeen bës bouton s'abonner bu ndaw boobu noonu bouton bu rouge bi boo leen gisee abonné ngeen bës foofu directement ngeen activer cloche bi comme ça muy sonné seen téléphone suba am nañu rendez-vous pour la suite joxel tur bi allo frère. mi ngi tudd Prosper Diatta. Prosper Diatta moom lañ blessé woon waa hôpital mi ngi hôpital principal. waa hôpital principal ñi ngi naan ñi ngi lëre seen mbokk naan leen mi ngi biir mi ngi en coma mi ngi biir réanimation. jot naa information ko ne décédé na mais instant bi dañ koy nëppal bu jéem a xool nan lañ koy waxee seen famille ba situation bi fi mu toll nii. comme xaw na apaisé. buñ yëngalee loolu coow mun na jugaat. d'accord jot naa information bi gars yi à vérifier. patriote yi suñu moromu patriote la woon c'est à vérifier. tout de suite
bu mu yeex suba balaa suba information war na ñëw te man nag musuma fee wax information bu raté ba ñuy wax waxu ay coup d'état orchestré Macky Sall waxu ko maa ko fi njëkk a wax fii ci live KAYZ am na wala amul. waaw yaa ko wax fii KAYZ TV. ba Ousmane Sonko jógee ca prison ba. feebar fa maa fi taxaw di wax mel ni kuy jooy di ko wax fii. gars yi di saaga sama ndey. waaw di naan KAYZ TV ay fake news rek ñoo fay jàll te yaa ko fi waxoon. li may wax am ci information te xolal fas du ko daw. te bu ma ko waxee gars yi nga dégg da ngay fen mais ku ci informé da ngay yow mi ma wax da ngay fen da ngay xam ne yow yaay fen. waxoon nañ ko fi ne Sonko mu ngi ci coma li ma leen di wax ñu ne ñun duñu joxe information bu baax. wallaahi du ma lay wax luy deñ wallaahi du ma lay wax luy deñ wallaahi du ma lay wax lu may sos. jàmbaar du ma lay wax luy deñ. du ma lay wax lu may sos. day mel ni ñu ngi libéré Sonko de information. confirmé fi laa yem ak yéen kon gars yi. waaw di leen jox dig daje. waaw bu subaa jàmm incha allah. jërëjëf ngeen jëf kontaan naa ci ñëpp. di bëggee ñëpp lépp loo fex na lu dëng sama jëmm ji la ngir rek sauver le Sénégal. parce que damaa ànd ak ku bëgg a sauver Sénégal kon man damaa war a bokk ci ñuy sauver Sénégal. merci. ba may bokk nag ci ñuy sauver Sénégal la du léegi. depuis 2005. may am 19 ans 20 ans laa dem s'engager wu l'armée de mon pays pour défendre sama patrie dignement militairement kon bu ma demee ba tollaat fii nekk vie civile damay continuer défendre sama patrie du ma toog ne bokk ma ci wala sama yoon nekku ci ndax réew mi bu baaxee man la baaxal bu bonee man la bonal. merci falaa juddoo falaa yoroo falaa màggee fa lañ ma instruire lépp lu ma am ci àdduna falaa ko amee. jërëjëf kon nag gars yi ngeen jëf gars yi merci. maa ngi déggee ñëpp. rendez-vous suba incha allah jërëjëf waay merci infiniment donc sama gars yi mu ngi am ay mouvement bul dellu ginnaaw de c'est pas parce que KAYZ foofu wax na ko rek moo tax doo ko libéré finalement dégg nañ ni waa BIP ak waa GIGN déplacé nga leen au niveau de Cap Manuel maa ngi jot information yi maa ngi jot tamit mouvement yu am ci wetu kër Ousmane Sonko donc bul xool ni wax nañ ko ci KAYZ TV rek nga dellu ginnaaw donc bu fekkee da nga nekk ci tànk libéré ko dans quelques minutes bàyyi leen ko mu ñibbi këram. donc loolu mooy wax ci tamit voilà donc sama gars yi temps yi réseaux sociaux yi KAYZ la ñu jël KAYZ ñëwal gars yëpp a ngi ñëw tapet ngeen mandat d'arrêt international lañ ma lancé mandat d'arrêt international lancé wuñu ko ci kenn ñi nga xamante ni dem nañu Sénégal ñibbiwaat nañ Sénégal mandat d'arrêt international pour terrorisme lañ ma lancé mooy maanaam fuñ ma jàpp ci àdduna dañ ma war